ni mbirum yàlla ma mootal noonu yàlla moo yaatoo noonu waaw kenn ku nekk da nga am yaa ngi ci biir di yëngu ak noo mën a yëngoo rek yaa ngi ci biir na yéene ya sell rek da nga def ngir yàlla yaa ngi ci biir surtout Adiyaat mooy téeméeru saar bi wàcc Màkka di fukk aaya ak benn baat yi di ñeent fukki baat araf yi di téeméeri araf ak juróom benn fukk aay yëpp mi ngi jeexee ci daar mooy deel alif raa ci la aay yi jeexe dégg nga saar bi yàlla mi ngi ci wax teddaangeeg ñi xeex ci yoonu yàlla ko bëgg jàmbaar la maanaam am yambar baaxul ñi xeex ci yoonu yàlla tudd ci tamit ñi weddi xéewalu yàlla yi ñi koy weddi xéewal yàlla yi ñi koy weddi ak fay gi yéen borom bi di fay ak xam gu yàlla xam mbirum nit ñi lépp amul lenn lu ko ci rëcc yàlla wax na ko ci biir ak tamit ŋàññi yow sa yitte ko loo xam day jeex luy jeex sa lépp mooy luy jeex dimbale ñu ngir yàlla luy jeex ak tuddaale ñi dee kañ la ñuy dekk ak ni ñuy dekkee lépp saar bi leeral na ko yàlla mi ngi ciy giñ wala aadiyaati maa ngi giñ man yàlla mag mi ci fas yi daw fas daa yàgg ak lislaam xare yëpp yonent bi xare ka ay fas lañ doon war ci seen musalsal islaam yi ngi si daan dégg nga am na ci sax firqa boo xamante ne bi nii firqa du baan lañ ko woon wooye mooy bi Abu Amr al-Kayaan al-Farisi moom bu ñu équipe bi nga xam ne ñoom bu ñu xeex la ñuy war waaw fas yàgg naa ak lislaam lool waaw fasu naaru góor giléem mënul xeex mbaam mënul xeex waaye yi ñuy war di xeex mooy fas yàgg naa xare lool waaw ndeysaan yàlla li giñ na ci fas yooyu ñu waroon xaddi saayab bi tax mu wàcc mooy yonent bi daaman benn katiba askariya benn groupe armé boo xamante ne da ko yónni woon ñu war a def benn opération bañ demee ñu yàgg ca lool ba ko ñëm al Munzir ibnu Amr al Ansari moo ko jiite woon bañ demee ñu yàgg te naafiq yi ñoom toujours lu ñaaw da la ñuy séntu ci nit ñi ab naafiq lu ñaaw rek lay séntu ci jullit yi lu ñaaw lay gis lu ñaaw lay wax mu ngi ci biir jullit yi de buñ jullee mu julli bu jàng xam mu jàng waaye day critiquer rek lu ñaaw lay wax lu ñaaw lay gis lu ñaaw lay njort lu ñaaw rek naafiq yi rey nañ leen naafiq yi ni ñoom rey nañ leen ñoom ñëpp pour lan bataille psychologique pour bëgg jullit di tiit yàlla wàcc saar bi ni kenn reyu leen de si gars yi jàmbaar lañu ay ponkal lañu netti li yonent bi sax ba ñuy demee di songu seen fas yi ni mu doon dawee fas yi ni jàmbaare wala Aadiyaat maa ngi giñ ci fas yooyu doon daw dabbaxan xam nga bu ñu laabee fas parce que bu ñu ko laabee du ma la nga xel ni muy noyyee mooy dobbee xëqat fas bu dee ba sonn ni muy noyyee loolu la ñuy wooye loolu dabbaxan daw ba mujj di xëqat waaw isaa wudi'al ikaamu fii famille asad fii famille farasi du ma la nga xel am nañu ko fi noonu am nañu dabaxan mooy trotté fas ni muy dawee imaam Tabari yi nee na dabaxan mooy bi maanaa as-sayr wala addu maanaam trotté façon dawin la en tout cas yàlla mi ngi giñ daal fas yi jàmbaar yooyu waroon cavalier yooyu xeexkat yooyu jihaadkat yu mag yooyu yàlla dafa giñ ci sax seen jàmbaar ga moo tax Cheikh na Tidiane mos na taxaw di wax martabaam ñu ne ko yaag saxaaba yi nu ngeen mel mu ni seen puuriti laabi fas bu ma ko séenoon seey waxuma ñoom de fas lañ daan war waxuma fas ya de waaye purit ya nekk ca laab ga rek
bu ma ko jege woon seey leer ga sahabatul kiram seen puuriti laabi fas sax ma ma leer wax dëgg ñoom kenn du ñoom waaw xoolal badar woor mu tàng jër woor ko ci désert bi amul ker tàng jër jër digg bëccëg nga jàkkaarloo noonu di xeex nit ñu tuuti noonu di ay junneew lu teg yéen sax seen reer doyul bi ci guddi reer yi saxaaba yi ni ñu ci reer doyul waxuma la ndékki ndox daal la ñu naan yëf yi dañu fanaan lekk yàpp moom roy ay gilem lekk yàpp bay sax nante yàpp bi graisse bi jàkkaarloo gaa yi waaye gaa yi fees dal la gëm yàlla al imaanu quwwa jàkkaarloo gëm yàlla waaw faaga wal ne lox mosuñu koo gis waaw yàlla wax ni in yakum minkum ashruna saabiruna yaglibu mi'atayni ñaar fukk yu man nañ war a mel ñaar fukk julit seen xol fees dal la gëm yàlla seen xel fees dal ak alxuraanul karim ñu anteene ba dëgër seen ruux fees dal ak leer mën nañoo daane ñaar fukk mën nañoo daane ñaar téeméeri yëfër in yakum minkum ashruna saabiruna yaglibu mi'atayn wa in yakum minkum mi'atun yaglibu alfan téeméer daanal junni dem ba ca kanam waaye léegi xam naa nag al aan xafafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'fa wala donfa yàlla xam na ne am na faiblesse bi nekk ci yéen kon léegi waaj nañ ko léegi waaye ab jullit moom al imaanu quwwa la fal muuriyaati yey ñoos maanaam fas yi bu ñu daw dañuy daw ba mujj bu ñu defee ni tegee tànk bi ci bu ñu defee ni day génn sawara bu ñu tegee tànk bi ci ko kekk li di ko xoos day tàkk di génn sawara xaddaxan tàkk-tàkk bu ñoosee seen tànk yi yooyu wéy ci kaw kekk bi day génn sawara yàlla dañu wan parce que niñ jàmbaare woon dawal di daw ba mujj bu ñu tegee tànk sax bu ñu kii sawara génn dégg nga fal mu xiraat ñee songu ak xaara mooy songu na subhaan bi suba teel la sahabatu kiram ñu baax ñooñu songoon yéefar ya suba teel fa asar nañu yëkkati bi ci moom naqaan poussière di ngeen jàng ci Hasan ibn Saabit adim naa xëye naa illam tarawha tusiru naqa mawiduha kadaaw ci hamsi yàmb ba Abu Sufyaan amay conférence mu xas yonente bi Hasan bind benn xasida di ko tontu ne ko hajawta barran kariman aminallahi chimatuhul wafaaw xas nga ko baax ku sell ku tedd ca yàlla tontu xas dafa gudd loolu moo kii ndeysaan moom doom ji Muawiya amoon na benn doom Yazid moomu fekk yonent bi mu yónnee Baltaata ñim tànnoon jox leen leetar ñu yónni ko yóbbu ci gox yi moom moo ñëwoon Égypte ñëw gis Muqawqis azimul Qibt mu jàng leetar bi daa di yónnee yonent bi ay yére ak ñaari jaam yu jigéen ak benn médecin saxaaba yi bu ma saa toog rek ñoom dañuy jàll message sul islam ci la ñu waar ñaari jigéen ba ñu tuub ci yoon yi boo demee ci miyaatu qissa min qisas rasul li may wax nii Mariyatul Qibti ak Sirin al Qibti ñoo bokk ndey ak baay yonte bi mu ñëwee moo jël Mariya am naa benn doomu Ibrahima bis bu Tabaski la faatu toog yonte bi ndeysaan rangooñam wadd na ci dënd bi ndax yonte bi am na juróom-benn doom juróom-ñaari doom juróom-benn yëpp mooy suul Musul Abdullah Musul Qasim Zeynab Ummu Kalsum Ruqayya ak Ibrahim mi kon nag ba Ibrahima génn àdduna suuru Tabaski ñu suul ko Aas bun Waa'il ci noon yi la bokk noonu ba ban naan kii daa ay gaaf di lu mu jur mu dee yonent bi lay wax de yàlla nag yàlla wàcc inna a'taynaaka al kawsar
jox naa la yiwu du jeex kawsar mooy jamu kasiir xam-xam bu bari mbaax gu bari leer gu bari lu bari lool moo kawsar fa salli rabbika wanhar inna shaani'aka sa noon boobee mu maay gaaf léegi nag Siiriin mu jox ko Hassan ibnu Saabit Hassan mii waxoon na ne làmmañu Hassan moo gën a tar ci noon yi jaasi jihaad kat yi maama benn doom mi Abdurahman ibnu Hassan Abdurahman moo xam la woon lool te mën a way Abdurahman nag ma bind benn xasida na baayam defoon ba Abu Sufyaan xasuloo yonent bi mu tontu bu saf xaw jot na mubarakan barran xanifan aminallahi chimatul wafaaw dégg nga xasida bu gudd la moonte mu jaaraat foofa wax leen lu garaaw léegi Yazid daal di woo benn shaayir ni ko tontul ma ansaar yi ndax Hassan min ansaar mu ni ko yee haulaay hum alladina awaw annabiya wa nasaruhu ñi ñoo aar yonent bi ñoom ñoo ko yiir ngeen xas de mu ne mooy axtal ab chrétien la woon mu bind benn xasee benn raaya bu bon da ci xas sahabatul kiram al ansar zahabat qurayshun bil ula wal makarimi wal lu'mu taxta amaimi al ansari xasee bu doy waar la waaw nga xamale ne ñoom am nañu doon xeex ci jihaad nga am ñoo xam ne seen pilim lañ yore bi di bind Quraan yonent bi ñu waxal loo xam ne bi nii musul kii waaw kii nag Munzir mii nag ibnu Amir al Ansari moo jiite woon nii ñu dem def liggéey bu réy yàgg fa nag munaafiquuna yi nii ñoom di leen a rey yàlla wàcc saar bi ni déedéet yonent bi ñu leen ba ma tegal la film bi nga seetaan tegal film bi yàlla gis na ñetti yoon fii gis na ci fas yi ni ñuy dawee gis na ci seen tànk yi ni ñuy ñoose kekk muy génn sawara génn ni ñu doon songe ñetti yoon la giñ lan moo tax may giñ innal insaana nit waaw fa asar na ñu tasaare bii ca jigi naqaan pënd foo sat na ñu digg doomu bii jamono ci digg mbooloo ma boo demee ci digg poussière ba fa la gaa yi nekk ci digg poussière ba jullit jàmbaar la yàlla lim gën a bañ mooy koy daw am yambar bu ngeen dajee yéefar yi falaa tuwalluuhumul adbaar bu kenn wane ginnaaw de bu ab jullit bu ñu ko dee rey ci kanam lañ koy rey waaye yambare baaxul ñi nekk ci daara ji di fàq ñëpp bu ñu demoon jihaad dañuy daw waaw ñu nekk ci daara ji di ko gis ko mu daw rek bu ñu demoon jihaad mu départ waaye wa saabiriina fil ba'saa'i wa darraa'i wa hiinal ba's ulaa'ika allaziina sadaqu mu metti lool ñu muñ mu tàng lool ñu muñ parce que yoon wi seddul de daa am sawara way lakk am dégg yu jam am pont yu jam am paaka yu dagg am jaasi yu gor yëpp ñu ci yoon wi boo jaaree day metti de waaye yàlla ne ñu nag loolu tuddee endurance la fermeté metti lool nga tenir am ñoo xam lu metti ñu dëkku ndax yan bu diis jàmbaar ko yóbbu de alximlu saqil laa yaxmiluhu illa al-uzama waaye yambari bi kenn lii moom kenn mënu ko yaa ko mënul ñu ko mën de foo fekk ko defal ci daara rek bu jihaad amal mu daw ñun daara lay najal te bu njëkk seen daara deret ju xonq cuy yaa ngi taxaw nii jekk ba jaay rek ki nga dendal rek ñu jam ko fii deret ji sànni ndeysaan li ma saa dem jihaat yi bu ñett ba sooy day ku jooy ni man damaa ñaanoon ci fajar yàlla naa shahid sama ñaan kenn nangu ko jooy ndeysaan àjjana léegi ki ma gën a gaawee léegi waaw ndeysaan dégg nga innal insaana nit li rabbihi ñeel ba la ko doon ku goree di la nit ku goree di maa la ka nuut mooy kaafiru ni'mati am ñu la ka nuut mooy sarfu ni'mati fil maasiya yàlla jox la xiiwal nga def nga moye ca yàlla
yàlla jox la bët gi gis nga cay xool lu bon mu jox nopp yu dégg nga cay déglu lu bon làmmiñ ñuy wax nga cay wax lu bon loxo biy jëf nga cay def lu bon tànk yi dox nga cay dox lu bon xel mi xalaat nga cay xalaat lu bon alal jox la nga cay def lu bon loolu mooy lakka nuut bi baat bi wàccee xamuñu lu ñuy firi benn naar jaay ci digg penc mi war am mbaam di ko ñëw lakka nuut wala loolu ma ne ba nga xont di ko xont bu may lànkal te yàlla xoolal yàlla rek jox na la ay bët ngay gis ay nopp ngay dégg nga ay nopp ngay dégg ay loxo ngay def ay tànk te lu mu la jox la am na ku mu ko xañ wala man hôpital léegi gis ko xam yi ne toll ayaat fa mu tëdd mënul sax lekk ndeysaan après ko lañ dugal fii bu xool keneen gis ko xam ne bi nii fa mu tëdd après ko lañ dugal fii raakal mooy génne ba dama ci wax na la muy génne mënu wëlbatiku te yàlla ko teg yow yàlla bàyyi laaj lépp tey Dakar gis naa ko xam ne Dakar loxo yi fii la ñu am loxo yi amul loxo ñaar loxo yëpp yow yàlla jox la cër yi mat sëg lépp mat sëg ba da ngay xool maam Serif na rafet xool maam Serif booy Ndar il est beau rafet nopp yi macha allah kon loolu ay xiiwal la nopp xiiwal la bët xiiwal la loxo xiiwal la tànk xiiwal la wér-gu-yaram xiiwal la nga tal ko xiiwal la tal ko xiiwal yooyu nag nga cay def lu naqari yàlla lakka nuud lañ mooy lakka nuud yàlla ba nga ko joxee daa tax mu jox la ko kon def ko ci la mu gërëm boo ko defee nag mooy sant sukkur mooy sarfu ni'mati fii maa yurdi al mun'im def xiiwal gi ca la yàlla gërëm yàlla dooli la waaw dégg nga wa innahu moom nit ala zaalika la shahid ko seede te loolu muy def noonu moo ko tey du doon ni nopp nga ca déglu ay musique di ca déglu ay jëw bët nga ca xool la bon da ca xool nit di ko xeeb loxo nga tàllal sa loxo di ca gaañ ab jullit di ca doon ab jullit di ci jël loo moomul do sol see dànk di dox la ngay dox dara baaxu ci yooyu nit da kaa war a moytandiku daa war loo xool yàlla gërëm ko loo dox yàlla gërëm ko loo wax yàlla gërëm ko loo dugg yàlla gërëm ko mooy sa dund yàlla gërëm na ko fooy mujj mooy am ngërëmal yàlla irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya yàlla gërëm na la dox sa lépp yàlla gërëm na ko boo waxee mu gërëm même bu fekkee ne mi sax sa yéene mooy loolu wut ngërëmal yàlla même boo jum yàlla da lay jéggal ndax yéene ja waaw ndax yéene ja dégg nga way noox moom nit kii nga xam ne bi daa goree di li xobbil maali li xobbil xayri bëgg alal la sedi da yatar lool da bëgg alal maa ba bëggul yàlla xoolal gars yi ni ñuy giiroo alal yi ni ñu koy giiroo maanaam da nga ay milliards lu ko nit day milliards la shadid day teg la ba xiiri maanaam même bu ñu amee alal duñ ci génn àq yàlla nay ñaari yi yàlla da ko tudde fahsha njaalo yàlla nañu ko yàlla jéggal ak nay yàlla da ko tudde fahsha mooy ñaawteef ñu jàngal yéen jàng muallaqaat alal mawta jàngeen alal mawta yaxtaamul kiraama wa yastafi aqilata maayil faaxishi mutashaddidi tarfa gis naa moom dee ñu tedd ñu lay jël bàyyi fi ñu nay ñi waaw waaye ñi seen lépp alal la wa tuhibbuna maala hubban jamma mu bëri afalaa ya'lamuun xanaa xamuñu isaa boxsi la bu dekkalee maa fi xew la ci bàmmeele ku mel nii xéwal yàlla yi nga def ko ci mooy yàlla ba dugg biir bàmmeel boo dekkee di nga am problème de wa hussila mo feeñal maa fi suul nekk ci dënn ya leen kenn ku nekk li nga xaar kenn xamu ko yàlla doo nga xam ya'lamu xaa'inatal a'yuni wa maa tuxfi suduur moom moo xam ne waaye bu yomal xiyaama lépp daal fàng yawma hum baarizuun dañuy feeñ
inna rabbahum yàlla la xabiirun ku dañ kumpa la bihim ci ñoom bis boobu li ngay xalaat ak lépp yàlla ko xam waxuma la déwén xool déwén ci heure bii déwén ci heure bii ci bis bii yàlla xam nañu fiy nekk ak fan lañ kii nii bu fi dee nekk déwén yàlla xam na fan lay toog ak lan lay sol fan la toog ak bu toogee nii heure bii ku muy xool Ibrahima Diop déwén ci heure bii la muy sol fi muy toog ku muy jàkkaarool ku muy xool la muy xalaat sax borom bi xam na ko lépp moom yàlla alima laa maa kaana maa yakun lii xew déwén lépp xam nañ ko déwén buñ dee korité nag ba ñuy rey nag ba na muy mel day xonq day weex day ñuul day am béjjën du am béjjën nag bu ñëwee fu muy taxaw nuñ koy reyee kan moo koy fees yëpp borom bi xam na ko waxuma di wax mais ci kanam lépp xam la xam la xabiir mooy ku dañ kumpa amul lenn ko raw daa nga ne léegi ci ñaan gi yaa man laa yaxfa alayhi zarratun fil alamin kon kooku yamal qiyaam lépp lu waay defoon te gis nga xéwal yëpp la yàlla di laaj summa tus'aluna yawma izin anin na'iim summa tus'aluna yawma izin bët yi la yàlla joxoon daan laaj loo ci xool nopp yi nga loo amoon loo ci doon déglu làmmañ bi loo ci wax tànk yi loo ci def loo ci dox loxo bi loo ci def lekk goo masa lekk yaa dama xiiwal gi ba ma ko lekkee foo ko reese rek ndox ma masa naan ba nga naan tàntana bi nga dogee lekk bi nga dogee tàntana bi ci biir bi loo ci def goo masa noy nokki daa ko expliqué goo masa noy nokki loo ci def noo ci def waaw reeroon nga ba suur lekk sa maafe supp kànja ba suur loolu loo ca def summa tus'alunna yawma izin anin na'iim wala maa tax ab jullit daa war a bàyyi xel yàlla ku bàyyiwul xel yàlla sama xel gudd waaye xel mu gudd dëgg-dëgg muus mooy bàyyi xel borom bi subhaanahu wa taala yàlla nee na bàyyi leen ma xel ku bàyyiwul xel yàlla sama xel guddul seytaan nag mooy ñëw nag seytaan nag bu xeex nit ki ci xel mi lay commencé bu dominer xel mi rek cëri orienté cëri fi leen neex moo tax da nga fexe ba sama xel bu fa saan egg defal sama xel ci yàlla subhaanahu wa taala mañ bi ñu la jàngal di la wérdu wala ñu lay kilo li njëkk rek mooy ngay xaat yàlla subhaanahu wa taala di xaat yàlla kon nañ taxaw foofu incha allah ba subaa jàmm yaan yàlla def ndimbal. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees